sama ginnaaw sama xol jee jooy yéen a ma si àdduna su ma xoolee sama ginnaaw sama xol jee tere naa leen daal di guddi ci diggu kër tere leen bale guddi ci diggu kër yépp sàcc da ci yeew yooyu ñaar yépp ku la ci takk sàcc Mama jangan bohong tuh banyak. Mama masih takkan apa bohong. Mama masih takkan jangan bohong tuh banyak. Mama tak bohong tuh banyak. Dah, dia pokoknya sudah bohong. Nih. Wagan, hadis wagan, biram pena wagan, dugu wagan, hadis wagan, wagan, fe. Ibit man la ay mo waga wayo giso waga na gi de ay waga ni waga ni do ngi wayo giso juge ganjay do jaar ci ni rek gudé mané na bay sa kër ba suba mën nga ma bayé ni mu ñëma ni billahi nek ci digënté ñaax rek siin rek yaay lo rek da xamatuma won fu la dëkk bi tim aduna tim xamatuma fu ne lacc na la fa billahi top ci ñaar dëkk yoy rek di jabante da nga doxé guddi billahi guddi rek dama doon delu ni bu ko ëpp na def ngam sama kër gi non te gisuma la ay way sama xarit baangi wallahi lan la ci nga suma benn mbokk waaw mo gaañu dafa gaañu waaw ndeysaan bu baax ci ma ndeysaan bu ñëw de du bàyyi mburu ndeysaan du bàyyi beurre ndeysaan chocolat wax li nga ndeysaan yàlla yóbbu ko nii déedéet wax daal wuy ma defal ndax nga mburu ak beurre ak chocolat sax yàlla am na ko waaw ndax yàlla moom ay mbiram du ci tàggu kenn te waagaan nag kulli nafsin saa'iqatul mawt bakkan bu ñoom dund da nga masa di loolu dëgg waaye bu ma jëlee keneen inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ci yàlla lañ jóge woon ci moom la ñuy dellu tey nag yow it waagaan kulli man alayha faal ci lu ma sa tooy nag di nga ma sa wow nag delloo si sotal nag mi nekk fi di jooy nag xam nga ni yow da nga di sama xarit tamit yëpp dee yooyu boo ko déggee xam nga ni daal di billaay dëgg la nag waaye métti na lool métti na moom dama nàkk rek lépp mën naa la sóotoo fii Kumba fi ne waa nijaay mu waagaan ne ngi de na nga def waay waagaan indi la tiis rek li tubaab naan sans Noël mooy Noël xaw ma sans Noël sans bon Noël moo fi xaw tiis rek moo fi ñëw ne mboqam daa làqu ma ne ko nag moom innamal mu'minuuna ikhwa jullit yëpp ay mbokk lañ dama
ko waagaan nga muñ delloo si sa xel ci yàlla dégg nga ndax waa kii taxaw nii du nit nit la di maa ngi ñoo àndi de gis nga waagaan de ñu ngi ca jëkkoom jëkko léegi gis nga sëñ bi gis nga kii boo ko toog xel mee dem ñàkk moom mu ñàkk nit métti na dégg nga waaye kii nag ak bagaasam yi mu yem nag yóbbu wuy ma moo déet bay kii ngay waxal déggu la nu may ñàkk mën a déggee déggu la de waaye gis nga nag gis nga saa waa ji tiit na nag ci dafa tiit ba léegi kay waaw daa tiit nag ànd nag sa sogo nag nag yow saa waa ji nag yëwit bu subaa jàmm delloo si sa xel dinaa luyee fii cette place mu expédier sa néew mu suul ko jàmm yàlla yërëm ko te yéexañu àdduna amul solo waaye yow waaye moo néew boobu moo nekk nii kooku kana moom la aram tala yow ba xara yow yaay na nga nekk lu néew néew nga moo may ma néew nga yow nangu nga ko nangu nga ko man ngeen di teg dil moo kii néew la néew la gis nga ñun suñu aada nit bu deewee ca àll ba fi yegg duggul dëkk ba du daan waaw léegi nag waaye baa ñu daaneel ko ñun garaawul xam naa li nga bëgg lépp ñun ci suñu aada ñun fa néew ba daanoon lay toog dégg nga ñun xamuñu gàddu néew di dox ak moom di wër bul ma fontoo dégg nga yeboo ma yeb bul toll ni gàddu sa néew bii di dugg ci sama kër gii dégg nga fa mu dee na fa tëdd ay ca waaw moo equwa ji nag waaw waaw kay dumaa ne woon inna mal mu'minina iqwa waaye tey jii nag inna mal mu'minina noo iqwa moo ay dëgg ñun ci sunu aada ñun néew ba fa mu dee lañ koy fa lay resté ñun ñëpp ci kër gi dégg nga xamul nu gàddu néew di laga-laga rek moom yaag sa néew ca biti Mor waaw waagaan dimbali ma rek ngir yàlla ak war a suuli laahi moo dimbali ma rek àndal ak sa néew waaw demal allo gari loo yàq waa gannaawam gu baax kii ay nijaay néew aja nijaay du yaa ne woon julli tey mbokkam waaw ñëw naa noo nii naa noo yàq waa naanal sa lii te jóg def yow li ngay def nii mooy la dama bàyyi ma dëkk na yow réew nga de suba tey gi daa moom ay wax mu jaru ko baax na gis ngeen yéen xam naa ne ñu ñàkk njàmbur ngeen bul ma xool yéen sama rajo bi ku ko jël bàyyi leen ma sama rajo bi ku yor sama rajo bi may dégloo information mënuma cee jot bu kumba jëlee def néegam ba mu neex ko nga jël ba leen sama rajo bi ana sama rajo waaye xanaa sa tiitu démb gi bàyyiwu la li nga sa loxo lu mu doon waaw rajo bi daal sama nijaay jaaxal na moo gën ndekki moo gën sa tàng gi te rajo bi sax fi mu toll nii moom dafa waxut bonjour papa na nga fanaane ma defal la yow wax naa la ay bonjour bu ma ko nuyooti damay laaj rek na nga fanaane da ngay jóg taxaw ci sama kanam sukk nuyu ma waaw bu subaa ma defaral la ko yaa ngi si jàmm dara waxul ci rajo dara soom bi bàyyi ngi noonu wala ma defal la ko ci kopp bi baax na rajo bi suba ngeen yóbbul ma ko ci booy moot jéem waaw sama kudd bi ngay jël man nag yow mi yor kaas buuxal man nga tegal ma mbànd bii xanaa koo tegal mbànd mu jël mu mën a jël kudd ca mbay waa waaye yow sombi bi amul suukar noo may taaje sombi bu amul suukar nii ci suba teel gi som du am suukar bi danga ko fay joxe luy loolu suukar bi fi desoon dem moom laa la defal ci sa laax bi nga lekk ko waaye suukar kii xam nga ni nooy soo def ceeb rek amul suukar nga ñëw taaj ma ko amu fi te duma ko sàcc duma ko fen li fi am laa lay jox gis nga yow seet naa ba seet xam naa ne yow mauvaise jeeg nga yow te sa doom ji noonu la nar a mel baaxu leen jërëjëf billaahi waa mbedd mi bu ñu xamoon li may dund ci biir kër gii luñ ma respecté
sutura rek laay wëye waaw waaye nag boo delloo si woon sa xel ci démb tey doo defee nii waaw yéen moom góor ñaar yii rek ñooy ne ànd ak moom yàlla na ma yàlla baal poosam mbaa ndiggam rek. yow de yoroo poos bi naanal. ma yor la ca des looy bu ree xam nga la ma la wax ma yor la ca des ndax yéen émancipation de la femme yàq na leen ngeen naan parité yéen da ngeen a mën a parité ak ñun dimbali leen ni ñun pétition laa lay doon nga këpp man xajuma ci yow sama xëy xajul ci yow bu ma gontee ci yow dañ lay suul amoo sama ngërëm làqoo sama ngërëm gërëma ma la santuma la remercié wu ma la yow amoo sama remerciement tatafu woo sama ngërëm làqoo sama ngërëm faalewu ma la sax. waaw mosoo maa faale billaahi te bala nga xamoon ni tey ji ngërëmu ma la ñoom ilimaan ñëwoon tey ji nga wàcc liggéey dee ñu teg la ci jaat di la waajo su ñu ne ma alaaj ñëwal ñaanal sa jabar damay bañ damay siisu bañ fu lay laay taxaw du ma la ñaanal mbol daya dal sa kaw ndax boo ma la ñaanaloon nga tas astafurlah papa wax dafay dama lay tay ci gànguk lem de astafurlah tëdd sa làmmiñ géwél moom bu reppee ci xare moom lu mu jiin rek da koy xeeb mani géer tamit bu reppee ci xare luñ ko jiin mu xeeb ko man daal bu ma si caaya laal ba combat am dangay sot yow bu caay laalewul woon day ñaaw di bu caay laalewul woon mu ñaaw wax ju rafet mënoo ci dara yow papa ñaaw làmmiñ bay bëgg a dee yow jógal ñu dem ci ngane la ndey kumba comme añ am fi ñu dem añi fa ñu jaarale si taamar yow léegi waaw xam nga yéen lu ñu leen tuddee ci koñ bi les xaaraat waaw bu yeboo ba tey baax na comme joxe woo ko fi ñu dem lekki ko feneen waaw suturaalewul ngeen suturaal ma ko fu ngeen romb rek ñu ni xool leen les xaaraaneuse ngeen di jaagar yi dem yow yaa bon billaahi kii ya bon xaaral ma jaaraale ci booy jiir sax bu rajo wuya ana Ifra wuy ma jigéen nag du def saa yu ko neexee rek bàyyi kër jëkkëram ñëw seen kër waaw bu def noonu waaye ñëw naa la nga sëy bi waaw ma da nga naan ba pare ñaañu waa gannaaw ba suba rek ba suba ma Ifra waay umari amu gana Mboma shafa nata yo sharaka junyung nata bangaba fulo yo akani ko sabe akani mori cay sama xarit bi mori man namul yow mala raw namul yow de man namul yow ana moma man namul yow gis na léegi waaw gis nga ma dëgg la kay yow nag dama laa mere ba nga duggee ci Sénégal gi ba léegi mënoo dégg wolof papa bi wax na wolof du làkk fii ci biir këram waaw na nga def nag ngi fii ana doom ji Sira mi ngi si waañi bi mi ngi toog waaw tey nu ngeen def teyu to yo taar la kay ma ne ko taar na waxtu wi toll nodd nan bu yàgg Sira yàgg na foofu marché bi waaw Mor yow mere na yow gis nga man def na léegi classement réunion sous secteur Dumbuya yow xaw ma astafurlah xam nga lu ma la bëgg a jëgal benn la rek ak Dumbuya yéen a bokk seenu xeet xam nga lu ma la bëgg a yëgal man bu ma wax waxu politique ndax bàyyi naa dégg nga sous secteur ak zéro secteur laa ci yemal ak xutu xata secteur yépp laa ci yemal yow du ñëw fédération waaye déedéet ma yow fédération ma xanaa bala maa fédération amicalante wu ma ak bay fédération bàyyi naa parce que pétitionné naa ko ba ma pétitionné yéen xamu leen politique en matière de politique les sommes on les pêche on les compte pas maanaam boo jëmee ci mbir woote bul xool wala nit ki xoolal nit ñu bëri ña bu fekkee nag ci mbiru gouvernement la xoolal xam-xamu nit ki bul xoom ci bëri waayu nit ki vrai loolu la te yéen loolu xamu leen ko da ngeen ko wuute pétitionné naa leen yow gis nga mooy pati jàppale ma jàpp ñoom bakkulu yow bàyyi naa kay mani ko si bàyyi naa waaw baax na ma demee ma jëndi sama cubi ma jaay waaw baax na ñoom sonal nit yi ñoom avancement zéro yaa ngi yor sa liste de bind nga ne baa nga bàyyi naa man de banaa man
soo wax na yow bàyyi na man tam bàyyi na aujourd'hui. wuy ma ku le bari. nañ bàyyi politique bi sama néeg bi kenn tëdd ci fi nga ma daan abal. ay kenn nekkul foofu. waaw yow nga sonn. waaw damaa yi tëdd foofu yi ma nga tëdd. waaw bu añ jotee nga moom. su añi paree na sira. yow waaw sira man waaw. sama xarit bi. yow. ko nii si moo di bàyyi la politique man nga jël yëpp ma di def action ba muy nga bàyyi politique ma nekk defal c'est ça. kii kana man la maa ne kii kana man la kii kana Dominique duma Dominique man la xamee woo ma gis nga ma man la sa baay moo xamee woo ma man la naa Dominique waaye yow duma Dominique man la moor mana yow daal yow sa réew nag nii la dañ koy bàyyi ngay réew di dem rek loo may tiimee naan ma Dominique xamee woo man a moor mana sa affaire la moo ngay ma yow seen wax dañuy jootu kii daa réew mu naan man la kay Dominique rek waaye yow mel ni day raxas bool waaye ñoom bambara yi nag ñoom bu ñu leeree ba pare dañuy fanaanal bool xam naa ne booli démb yi lañuy raxas tey yooyu yëpp wóor ñuy liggéey ko alhamdulillah yow mari na yow de moom yow mere na yow trop yow baaxul lu tax yow man nga wax sira taa moo weele ki kana Dominique yow nga ne suur nga yow nga xam nga lan la man neewuma ko suur naa ci biir néeg bi la dugg di laajte Dominique ma ne ko man tudduma Dominique man a sa baay moor ay ilaha illallah tudduma Dominique kii wax Dominique fii kii kana la ma wax kii kana moo nga ñëw nga lekk Dominique mooy nga lekk bi waaw Dominique nga ñëw nga Dominique kii kana la ma wax kii kana mooy nga ñëw di lekki ba léegi da ngeen a añ jeex na to c'est fini waaw da ngeen di bamba damay wolof loolu tax déggatiwuñu looloo ma rey yow Mor yu seneen nga mën a waaye fii ci waaye non billaay xiif vrai jaam la quoi moo tax kenn du ko tuddee sa doom xiif ay du fi yendoog du fi fanaan ak yooyu yëpp tuddee nañ ko doom waaye yow kenn du la tuddee doom parce que jaam nga xiif dafa bon dëkkandoo yi duñ sax xalaat nit ñi ay pauvre la na leen yónnee lañ leen jël bool dara pampal moo ci ñorul li nga jee moom lekk ko mooy xaru naa rek dama amoon fukki dërëm ak yooyu sax jënd ci xaalis nga fa may yàlla am chaque jour rek sañse kañu saw moom lam fa sañse dafa jeex ci àddina du doy daal ani jaay ay yow doo nuy sa papa yow réew nga de yàlla na la yàlla may rek yow ni jaay fii nga toog nag nii nag waaye du sama kër
maa la doon ni ñaata tabax samay bâtiment fu ma neex toog lu yewuma añ nga maa ko moom ba suur kël man da xam nga damaa mënut a lekk rek loo lekkul moo tax ba ñuy tibb laane wuy ma tigalal ko ne laane mat seen nga ma tibbaaleel randalal ma ko ne bugguma sax am ñam xeeñ ma fi mu toll nii merci ma dugg man summeeku loo lekkul baax baax na lu ma góondi nii lu ma góondi gi gaa yi di wax lu ma jéema encaisse 24 heures kii moom ak aji maaka mat na sëkk moom ma olive ji saucisson sama xarit saucisson oignon blanc oignon blanc cum xam nga ni kii nag wi noor gi jàpp kon wiiw nag waa nijaay nijaay waa nijaay xam naa ne tey moom sa rabi ci man la xiib nijaay man sama caabi armoire laa lay laaj gisoo noppal na laa sa mbaxane laa ilaaha illallah kay mat nga daal yaay balaa dañu lay ragal baw nit ku ne am lu muy desal ngir bu ëllëgee ñu mën laa seetal fu ne nga nekk fa lu ne nga dugg ca hey hey bëgg naa nga dal ravissante chérie et nous surtout n'oublie pas Thierno Sy ak Miss fii la ñuy rehearsé ñun dama leen gëj a gis foo leen gisee. asalaamaaleykum. Aleykoum salam. Ah ça c'est mon vieux. Ça va. Adam. Bismillah kay toog kay toog. Barikalla. Alhamdulillah. na ngeen def ñoo ngi fi rek. Alhamdulillah. ana waa kër ga. Barikalla ñu ngi fi. ba ñëpp ñoo ngi si jàmm. madame. waaw kii moom mooy sama vieux bu mu doon wax ah. ki mooy sa vieux bi. góor gi. madame rek mu ngi nii. mooy lu ma la doon wax rek. madame de day ree rek moom. dafa neex deret nag moom nii la dëkk ak man si biir kër gi elle sourit tout le temps mooy lu ma la doon wax ah madame. dafa bëggoon ku ko gardeel kër gi ku ko wéttali si biir kër gi. je pense que expliqué woon naa la lépp daal. ma la doon laaj rek loolu lan moom mooy sa xalaat ak noo ko gisee. ah man de sax monsieur man moom wax ji moom mën naa bañ a bari. ndax madame. waxuma dara laay. ndax gis nga ki lay liggéeyloo moom. defal ko liggéeyam rek mu defanteeg yow la mu war a jëfanteeg yow. ma jóob Chine sax doon na ma dimbali ak jabaram jooju ñuy wax Awa. dëgg la ñu dëkk fii ci Aiglon. waaw xam naa leen ñu baax waaw waaye ñoom dañoo mujj a génn Sénégal dem dëkki Paris. ñoom madame. waaw léegi du yooyu sax ma nekk ci bi may nekk fii ci kër gi. mën naa leen cee dimbali ci lu bari ndax dama di mag te xam lu bari. dëgg la waaw même gone yii nga xam ni sax dañoo am ay 14 ans 15 ans il est de 16 ans sax jàpp ko. di saw ay lal ak ñoom. madame. j'ai rien dit.
di jàpp ay 600 sax yooyu. man dama leen di dimbali ndax am na gone goo xam ne ñoo dëkkoon fa la ñu koy wax dikko. jigéen la am na 600 waaye doonu woon jóg ci sawlal ba ma ko ndey. madame. ba ma ko ndey mag baayam indilee bi daay dimbali naa ko ak ci yëfi sàcc ak yooyu yëpp mën naa ko. dëgg la waaw monsieur. madame monsieur. oui. dama la am question bu la doon bëgg laaj. ndax man damaa jagut wala damaa taq dara wala. non damaa mel madame. nu ma werta mel. non yow kay mel nga ni nga war a mel dara taxul si yow franchement alhamdulilah. maa gis kat madame di ma ree rek. ree ji may ree kat laa xamul lan la. non madame elle est comme ça dafa neex deret moom à chaque fois day ree rek mais. moom réewu ma dara day ree ay réewam rek. waaw day ree ay réewam rek. waaw moom il est comme ça. dafa waaw man lu may reewee. non réewu la ne góor gi réewu la. xam naa ci leen de. gone ga daan ree de. yàlla daa muuri bëtam. kii yàlla bu yàlla muuri bëtam. amiin. madame. monsieur léegi nañu wax ci mbiru pay mi daal ñu xam li may fay ma ak kañ laay tàmbali ma liggéeyal leen li ngeen may liggéeyal ma liggéeyal leen li ma leen liggéeyal mu jeex. en tout pour tout dinaa la jox 50 000 francs. waaw. def ko yokk ci junni. non mënuma yokk leneen nag franchement. baax na. d'accord baax na kañ lay tàmbali. 18h ngay commencer 6h si ngoon. waaw ba si ëllëg si suba sa. damay fanaan daal maanaam da ngay fanaan. waaw baax na. kon daal kon 6h laay commencé di soir ba 6h des matin. ba 7h du matin waaw. à 7h des matin. waaw doog a dem ñibbi si kër. waaw baax na. jërëjëf reer bi nag yëpp fii la. waaw reer bi yëpp ñu leen ko yoral fii. jërëjëf nu mu waxee incha allah. yal na yàlla fay la. monsieur li ma lay doon wax rek mooy li la laaj am nga pistolet. pistolet. doo doy pistolet. ah monsieur gardien xam naa nga moom mooy cheville yi mi ngi endancé rek. fetal dafa laaj kayit. boo koy yor. surtout booy garder. te loolu amul. mais j'ai un bâton kel ici hein pour toi. ah yatu kel. waaw un bâton kel. bu waaw baax na dimb baax na kel baax na. dimb baax na kel baax na. waaw xam naa boobu moom. ndax moom koo ko rappel moom mu pétéchan baax na. monsieur Ndour xam nga luy dëgg timis na. tëg fii kenn ku ci nekk am nga loo war a lijjanti ji. li ñu fi dajale nag nañ ko wax te jóg fii. oui c'est vrai. parce que il fait presque 20 heures. te là am na yeneen ñu war a doxee quand même. c'est ça moi je crois que li ñu wax dëgg la. nañu tàmbali ñu commencer la réunion. je crois que c'est la chose prioritaire. waaw mais boo gisee ñu guddee aussi dafa am koo xam ni mun na ko wuute. parce que moom il faut que mu def réunion bi il faut que mu teewee ko. mu def à son insu. léegi li ma gis dama bëgg ñu renvoyer à une date ultérieure n'est-ce pas. SG doguma la. Mor son absence man ngeen yebal ci moom. waaw dem naa këram mais dama ko fekk dans une situation extraordinaire. ah bon ba jàmm Mor est malade. dafa yore li nga xam ne moo di biir buy daw. muy dysenterie amibienne automatique. biir ba douche ba néeg ba douche ba. waaw ak li gën mooy ñu renvoyer la réunion. Jamais. On a assez renvoyé 3 à 4 reprises. Mais Koulibaly. Maintenant, on va faire la réunion aujourd'hui et entraîner ce qu'on a fait ici. Dama ne il n'y aura pas de réunion, un point, un trait. Pourquoi? L'absence du grand responsable. Pour qui se prend toi? Koulibaly. Pour qui se prend? xoolal xam nga lu ma la yëgal yow xoolal moom moo ñu juróon jëndoo ñu. demal ca Malick boo bëggee falu. nga jël express nga dugg ca dellu seen dëkk. fii doo fi munoo fee conditionné kenn. y' a pas de réunion y' a pas de réunion. voilà. Stafurla. yow nga wax li man bii. waaw yow Meles. est-ce que génn ci. Koulibaly est-ce que bàyyi je règle le problème là. yow si Dóoru Nduuru. si Dóoru Nduuru calme-toi. Moru ñëwul fii man nekk na fii su Moru ñëwul man ñu def ma tête de liste. on va investir au niveau national. je vais mener ma campagne à ma façon. c'est ça. saabu du faute boppam. yow décidé woo. parti bi décidé. le parti n'a pas décidé ça. voilà boo bëggee falu retourne au Mali. man je crois que lépp ci man la revenir. c'est ça monsieur. affaire bi mënuñu ko def ci gannaaw Mor. dañ koy reporter ba mercredi incha allah. 19h ñu dajawaat ñun ñëpp fekk ñëpp na ci jàmm ak salaam incha allah ñu def ko. ñu jeex ko. merci. c'est comme ça. moi j'ai pas dit la bataille n'est pas la guerre. Koulibaly. tu as Koulibaly. j'ai des stratégies à faire. waaw dégg nga tu as perdu et la bataille et la guerre. attends waaw mais wuy leen ma d'accord oui ma je crois que wax ji doy na waaw ma ngi wax loolu. waaw léegi nañ lever séance bi ñu jàpp une date ku nekk ñu def sa convocation.
gardien chauffeur taxi ñooy gis lu ne wala doomi Lamine Camara ci xool ko gauche yi fréquenté fii di attaay ci taatu lingom gi lay fréquenté xool ko billaahi moo gën a gaaw muus waaye ca rek jël engagé rek waaye demal seen parents yi tëddee rek ngeen découché leen rek dem topp guddi gi demal rek aywa rek sama rajo bi monsieur war na ma koo changer waaye. dégg nga lii la xam naa américain yi la. politique. démb gi. waaye yàq nga waay yow xaaral ma coupé la ngay yàq si jëpp di wax ay kii waay yow xaaral sax man yenn yi sax ñàkk fayda lay nuru yenn yi sax boo ko dee def ba koy def luñ la respecté xaaral ku la mag ëpp lay sagar xaaral rek sedd bi di ma bëgg a rey gisoo mbuus yi laay def pour mën cee génn sonn naa waaw ma système leen rek si comme ça bu ñu ñëwee ni mi ngay déglu musique xaaral rek dem ci biir nelaw ba ba ngaan maaleykum salaam. waa gi de Aïda. mën naa la yow. maa la raw. ci loo ne. ça va nii. naka affaire yi. ça va bien. ça va ma rek. ça va bien. bien merci ça va. yéen moom doxe ngeen naaj bi. waaw dafa dañ naaj moom daal di ah. kii bi nelaw. mu ngi nelaw kay sama nijaay daa sonn. dañ leen soxla woon nag waaye dafa bokk dañu bari yeewal ñu ko. di. bokk ci waxtaan bi. nijaay. nijaay. nelaw yi fóot nañu. ah doo jóg dafa am ay gan yu la soxla woon. ñoo ngi nii. bëccëg gi laay noppaliku ñu ci tàng ma ñëw fii di noppaliku nga may yéen te man guddi damay xoole bu bët set. waaw ay gan buñ la soxlaa nu may def. wuy leen rek. tonton Mor baal ñu ragal laa soxla woon rek. ah loolu jéggalu de. kaa leen toog leen kaa leen toog. ay dafa ñëwal toog. nga baal ñu àq de. nga baal ñu bu baax ñun suñu waxtaanu tey waxtaanu jàmm rek la te dañ ne waxtaan na neex borom kër. xam naa ne xam nga ñu nii rek waaye xamoo ci lu ñuy yëngu dañu am association boo xamante ne ñu ngi ko tuddee jàppale sa jëkkër. man maay présidente bi
Marème mooy secrétaire général bi. léegi balaa ñoo wax lu ñu fi indi dañ la wax déjà ci lan la ci càppaandaw ga lu ndaw la ñu woon ay membres yu ndaw dañu bëgg jàpp suñu jëkkër. ndaxte jox ma rek dafa xeewi bañ demee nag ba association bi gën a yaa ba ñu déposé suñuy këyit nguur gi reconnaître ñu dañuy ñëw léegi pour xeex ñàkk di jàppale néew yu doole yi notamment les enfants démunis jàppale xale yu jigéen ñi pour leur maintien à l'école jàppale jigéen ñi aussi alphabétisation ñu ubbi ay microfinance microcrédit ubbi ay mutuelle de santé appui aussi aux talibés aider aussi les femmes à mieux gérer leurs finances ñun daal aar koom bi loolu daal moo newoon suñu tànku tey loolu mooy activité association bi léegi li ci des xanaa kii sama Marème. waaw sëñ bi comme ni ko présidente waxee parce que dañoo nekk ay dëkkandoo ñu yor association bi si koñ bi léegi nag ñu gis sa jabar xamante ni mën nañ ko ci dugal bu baax sax moo tax ñu bëgg rek nga bàyyi soxna si mu ñëw ci association bi jëm laa jàppale si kër gi ko daal ci biir. waaw lu am solo la association bi lu am solo la. loolu kese daal la woon. waaw yow nag la ñuy déglu la. loolu rek la woon. loolu rek la woon tout court. loolu kese la woon. kese tout court kese waaw. ngeen seen association boobu il est appelé de comment. jàppale sa jëkkër. jàppale sa jëkkër waaw jàppale leen bu baax. waaw kay. après ngeen di sceller des muscles de financement des projets. waaw. mu métalee li musique ak yooyu. yéen benn da ngeen maa yeb. yebul leen ma sax yéen ñaar ñii aw ma lu ma leen wax yow mi yàmme bul ma xool. ndax yow boo ñàkkee ful la ñàkk fayda it man yooyu neewu ma ci. gumba tal na leneen lu dul tëbitee li ma leen di wax mooy yéen ñi seen mu ne association des femmes jooju association des musiba lay doon jàppale si dëkk rey seen dëkk yi wéy mu amul ci aider les maris parce que yéen fuuy dugg na bu ngeen ne gouvernement ba ngeen di jàppale yéen gouvernement bay tax ngeen fuuy parce que ñoom ñoo ne leen def leen de la des parité yéen mën ngeen fexe ba parité ak ñun ñii émancipation de la femme ba émancipation de la femme duggee ba léegi ci la Sénégal ku laa njaayee waaw fuuy bay bëgg a dee sauf parce que nee nañu jigéen ñu ni émancipation ñu ni de la femme ministère ñu ni de la femme quinzaine ñu ni de la femme journée mondiale ñu ni de la femme microfinancement de la femme projet de la femme dem ngeen sax ba léegi nee ngeen nekkatu leen fi di jur di pàcc mel ni njabooti kanaana ñu defal leen ñu ne leen planification ngeen ci teg ni de la femme ni dootu leen jur di planifier seen bopp ngeen bëgg ñu dajale suñu xaalis jox leen ko ngeen xool seen kër gu baax gu weet woo fa seeni misik ak seeni tama sol seen sër yu bon yooyu di ko fa defante di fa juutoo ko wangeetu ci suñu kaw di defi musiba dajale suñu xaalis bi lekk ko ba ñu suul ñu dem ay nijaay le pile bu may wax uskutu ila sabora ay nijaay nga bëgg maa nax bëgg maa trompé man ngay jéem a lal sa dil jéem a génn ci biti lal ma sa Irak yàpp say ubbi orienté ma ko ni léegi dem leen lal dil bi bu dil bi kalaatee ma sànni ko ubbi yi mu explosé trompé nga sa bopp nax nga sa bopp bokkoo dinaa leen wax seen bopp nag fa ma ne woon jóguma fa ca Ina Ndaw laa jëm mu wax leen quelle est la société de la femme le rôle de la femme dans la société de la Sénégal mu tekki leen lan mooy seen njëriñ yéen ci réew mii ak lan ngeen fi am ak lu ngeen fi ñàkk ndax moom nitu lislaam la nitu diine la te dina li muy wax nëbbu ko ci dëgg ba lay jaar wax ko ku ne xam sa bopp c'est tout à partir de là aujourd'hui ku fi ñëwati di ma wax loolu c'est bien. Merci de la compréhension xam ngeen seen bopp xam ngeen li ci tegu kay c'est merci bëgg naa nit ku amul dégg yàq sama nelaw yi defe ni dina neexee noonu pour yow wax nga sa fulla nii ba pare yow daal nii rek nijaay yéene woo ma dara lu baax sama mbokk bu ñëw wala sama xarit bu ñëw yéene ma lu baax ma bëgg a war cee mën a bokk war a mën a tekki nga iñaane ma ko toroxal leen dàq leen suñu demee yóbbu ma jàppoo ko nii
nag may attaqué te yow moytuma te yow sax yow émancipation gi dugg na la waxal bokk nga ca booy wax dëgg pàccaloo forox rek di wax dëgg bokk nga ca ba pare di ba ko nëbb parce que ba ma la doon soog a takk nga ñëw fii saa nijaay nga ma daan wax léegi nga naan di rouler naan da ngay rouler di émanciper sa bopp bokkoo pet fa boore amoore bi yow bokkoo caspetico caspite bokkoo ja wala kii moom sama pamplemousse gi moom mën naa meññ mën a doom yi mën naa rëy waaye day wert rek te du sonn du ñor lii moom bu ma jógee witt ko jox ko waa kër gii ndax ñoom la tiim ak dëkkandoo dafa am ndax seen xel da ciy dem nga witt ko lekk ko du baax ak dëkkandoo dafa garaaw. asalaamaaleykum. waaleykum salaam. jëm sama waay. siyaare naa la. Meles. nama naa la. na nga def. ci loo ne. yaa ngi ci jàmm. alhamdulilah. alhamdulilah. tabaarakalla. tooga. jërëjëf. na nga def. maa ngi leen. sama waa ji namoon naa la. lu wànq di dox noor. doo ko de xam nga rek activité rek. sama waa ji jaar naa fi barki démb. waaye fekkuma la fi. booba. dafa fekk capali. waaw. ma yóbbu woon ko ci Ndeye Khady Gueye bu FP. fond de promotion. fin de promotion. d'accord pour seen. financement mu mën ko financer. très bien waaye nag buur booy génn sa kër dégg bu ko bàyyee noonu. atit nañ waxtaan nag itam tamit. borom kër du génn këram bàyyi ko noonu. yenn erreur la. ba gisal kër gi nii rek. waxuma sax loolu mën nga koo gis ci saayir waaye ci baatin ba ko noonu. très bien man sax loolu indiwuma. damay sàcc wax la. fii sama kër la. seen permanence. yéen na ko moom. dama fa daan dogal ngeen koy wedd banaa. lan nga bàyyi. bul ma wax waxu politique dimbali ma ngir yàlla ak yonent bi fii ci sama kër. waaw boo mënee ñëw waxtaan. ba sa waxtaan jiif nga ñibbi. alhamdulilah rabbil alamin bul ma wax waxu politique di ma tooñ banaa politique. gis nga seen jàppal ma jàpp jooju. banaa ko maa ngi ci bàyyil ma bàyyi. ak njabootal ma njaboot. dama ne. waaw Mor dëgg la am nga sañ-sañ ci loolu. waaye sa genn wàll yaa ko moom waaye sa beneen genn wàll ñun ñoo ko moom. dama ne damay sàcc wax la. parti bi def nañ lu rëy barki dim réunion extraordinaire plénipotentiaire yow la ñu tànn investir la def la tête de liste parti jàppal ma jàpp pour les élections législatives maanaam yaay doon candidat députation parti bi. maa la ko wax. gis nga meles tikku. meles. mais tikku. léegi yokkal naa la ca tikku. xam nga lu ma soof ci say mbir. boo bëggee ci man dara rek wala am ci man dara wala waxtaan ma fas sama kanam nga bëgg mu ubbi ko. nga ñëw di ma wax yooyu di ma ko nax. waxuma parti bay wax. li tax parti bi investir la. sa mbaax sa yar sa teggin ak juddu bu rëy ba nag ndax jóg nga sant damel nga. dinañ jàpp beneen bis confirmé la. te bu boobaa da nga ñëw incha allah waaye daal li ma la mën a seedeel mooy. yow la parti bi def tête de liste député yi. maa la ko wax. gis nga nag. ñoom il da ko ne moo wala. maa la ko wax. xam naa ko parti bi xam na ko. xam nga ni ëpp baax na ci laax bu tàng. picc sonné naa leen. très bien. yow nag jënd naa sag jot. maa la ko wax. sag jot moo gën. cëm xamoon naa ni dina am. waaw. nijaay li nga doon wax ak meles yëpp a ngi ci sama nopp bi. xam nga ne boo doonee député jomb la. ndax da nga ko fee xaar. looloo waral ma daw woowi sama géwéru judd bi nga xam ne da ko fee fekk mu taggal ma la. yarawaali maa la ko wax. jam falima wure gayna gayo jam falima ko doy na loo ci yokk dessert lay doon chapeau lay doon solom comme banana orange dama ne derrière chaque grand homme y a une grande dame cappari bong bong kontaan nañ ci yow maa dégg dëgg colo ma sambees la jot ku di jóg colo ma sambees di jam contre sama day bari gi jeg jogumaay sa xeerum ka jox mooy sa maam mani yaay guy gu rëy gi ci digg bandinga le baobab géant qui se dresse au milieu de la forêt ku la lekk dee ku la naan mandi ku la rey génnum réew tàdd naaw toog di naaw gam-gam naaw génnum réew ku la lekk dee ku la naan mandi ku la rey génnum réew kananandoo ngay lekk bay bay ku li
Merci beaucoup. Merci beaucoup. Il est de content. bi nga ne fii nga jeexal wax ji. non mais foogoon naa ne bon. salaamaaleykum. maaleykum salaam. ça va bien. monsieur. ça va. waaw madame. ça va. yéen a ngi ci jàmm. alhamdulilah ñu ngi si jàmm. waaw dama awoon sama benn kër mbokk rek xaw a taata tuuti. maa ngi ci jéggalu bu baax waaye. waaye ma àgg ci biir si néeg commencé liggéey bi. mais yow Mouté fàtte woon naa laa wax. yaa yaa Mouté yow bëri nga wërsëg. li ma la géntal. kontaan ba sara xel ñaari doom ñaari bekk suukar yow daal maa la géntal nit ñi wër la nga nekk ci digg bi doon buur goo xam ne yaa ngi ndéem saan di nga maam di naaw nii ñii di wër waaye li ngay wër ngeen doon ay liaasi xaalis yoo xam ne ak ay oto yu weex ay liaasi xaalis nit ñi wër la di la tàccu nii ngay mel ni comme ay président yooyu madame sax ñu nekkoon sawet nii waaw nga naan ko duma takk ñaareel mukk te gént moom xam nga wax la dëgg yàlla. yow noo def ba gént. ah. noo def ba gént. kii nelaw. di garé di nelaw bay gént. li ma doon somnale noonu rek. kii. veilleuse. mu doon veilleuse. ab gardien yi dina nelaw. danaa nañ ko bañ nag gardien bañ na ñaari mbir manqué naag nelaw na am xolal yi am xolal lii waaw kanam ki sabala man la dina mën a génn puus loolu ah monsieur xam nga nag yii moom dafa amul teggin daal lii amul teggin kam nga def nii andi ah kii de mën naa dem daal foofu gis nga li nga doon def espionné xeex ba lii espion la yi fi espion la daa ko lii moo nit dee nga nekk ko wuy ma pare nga ak yàlla bu ma paree yoon njaboot di gaaw naka laa la mun a bàyyi si kër gi nga garder ngay tëdd di nelaw ah non Mouté nelaw moom bàyyi ko quoi nelaw ma. nelawoo mais lii daal la madame moo la bett ngay nelaw mu foto la. lii lañ koy bàyyi. xam nga la laa la yëgal. rafetul quoi. boo paree nga wax ma. pare naa. nga jëlaale say bagages parce que pare naa si yow. maanaam. nga dem dàq naa la à partir d'aujourd'hui. dégg nga lu mun a wax. da ngeen may dàq. waaw. dàq nga ma. dàq naa la. ndax nelaw bi ma nelaw fii tuuti rek benn yoon boobu. waaw. kafooti. déedéet. yéen ñi rafetul waay. rafetul. boo ma fekkoon ma def ni leen ni dung it noonu nga may photo yóbbu ma publicité ma. yéen ñi rafetul mag nga. génneel sama kër. lu ma la yoral suba nga jaar fi ma fay la ko mu jeex tàkk yow nag monsieur. à propos de loolu yëpp sa ndaw si nekk fii ci bopp koñ bi am na lu ma waxoon waaye yow doo ko dégg. da koy doxal waaye yow nga la fay la xam doxal doo ko xam te jamono gi di toog doxal doo ko. waaw merci il est de beaucoup. dafa naa bu ngeen jëlee nit jiital ko yaakaar ko ci mbir bu ñu wax fi de la nouvelle bu toll nii amoon sa taat sax di ngeen ma ko ci saam nii ah oui
njëkk a nangu jël Samba Mbayaan. dëgg la moo xare ba ca curcur. mais merci léegi waaw merci. pas de curcur ni da carta. voilà pas il n'est pas de la carta. merci. dama bëgg rek. merci. bon. bëgg ko. ah fu mu toll nii caaxaan faaxe. man parti bi. bëggoon naa heure bi ñu ngi ci wax dëgg yàlla buñ may annoncé nouvelle bu mel nii. ñëpp bég ci ñëpp kontaan ci. dëgg la. ah waaye li yàlla def nag jàmmuñu ci dara. dégg nga man nomee ma ko sama bopp parce que ay nit a daje ca Ndakaaru nomee ma loolu. dégg nga waaye jàpp parti bi def ko guro. ku mu neex xar yëy. ñii demee wet gii ñii demee wet gee waaye léegi nag comme que c'est ainsi de la passé c'est bon. voilà merci. ah deuxième de la introduction. mooy man mënuma diriger parti bi dans la pauvreté. waaw sans moyen comme moom c'est pas possible. c'est pas possible. merci léegi damaa bëgg li nga xam ne mi ngi fii as tuut muy tuutee ka ba rek ngeen dajale ko teg ko ci sama loxo. boobu amul ci fii ci parti Jàppale ma jàpp. parti Jàppale ma jàpp dañuy def capacitation yow sa bopp. yow nga dem recherche de moyen sa bopp. yow nga defi ko si biir parti bi. yow nga ñëw pour liggéey nit yi. yow nga liggéey pour jigéen bi sonn. yow nga liggéey pour kale bi sonn. ah yow nga liggéey pour marché bi am na problème ci biir quartier bi nga dem nga wokk ko. ah yow amul école maternelle ci quartier bi kale yi ngi traversé oto bi baaxul nga def. ah wala yow kaalis yi lan yow lii moo tax yow nga demal bàyyi naa pour nga def sanction. nga def sanction pour yow ñu def première liste. pourquoi. sa dënn ci di nga dugg fa la ko mën a waaw man waxuma ak ñoom. li am daal am na mooy man pour léegi di ma ñëw. waaw li may wax c'est clair. oui léegi nag. à partir de là aujourd'hui aussi. de la troisième de la point. mooy toute la de la réunion c'est la passe de Jàppal ma jàpp. c'est la de la passe chez moi. oui. moom maa la doon ñu ñaar. dégg nga moom nag foo sama kër. ñi ma neex ñooy dugg ñi ma neex duñ dugg. parce que amul bëgguma histoire. merci. man dina dugg man citoyen sénégalaise ma ni bokk Jàppale ma jàpp. waaye yow xam nga lan na nag kii yaa ngi bëgg a amee te doo yàlla doo yanant bi. est ce que sax ñu ngi discuter est ce que bokk nga ci xeetu Rasulullah. sallallahu alayhi wa sallam. xam laa ma. est-ce que yow ngay nekk sama kaw nii. yow nga nekk ci kiliba yow nga nekk ci kiliba yow nga nekkee citoyen. yow ci kiliba fan nga nekkee citoyen. yow ngay bambara. bambara. yow te ne Mali bee la wàcce. yow nga di yàpp. yow nga du jëlu. yow nga koy tax yow di leen la. yow amul cas. yow amul cas. waaye bu ma amul cas ak cas bu yow fekk ne bokkoo fii. wuy leen dogu ma la yàlla bu la dee dog parti bi Jàppal ma jàpp décidé na c'est l'organe souverain. le président du parti décidé na. le secrétaire général du parti décidé na. lan lañu décidé Mor Diop moom la ñu jël investir ko tête de liste pour mu nekk. et puis sax à partir de là aujourd'hui Mor ji Diop ji dàkk leen ko léegi. waaye ndee leen ko Mor di ko dàkkantalee député. waaw député. dama doon yegale parti bi moom la ñu jël moom Mor def ko député Mor ñu représenté à l'Assemblée nationale bu ñu gagné. te yaakaar naa ni dinañu gagné. kon wax ci jeex na. ginaar du topp kuy taxañi bàyyi kuy bojj. man bu dee ginaar laa am topp moo kuy taxañi kii bojj laay topp. dama ne ku ngeen àndal. Mor député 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 ku ngeen àndal. Mor député. merci. waaw on n'est pas de la mission on est de la réunion. merci calme. merci. léegi nag ngeen coow li dem na demee ba demee nii. la séance il est de levée. séance il est. pas de séance levée ici. pas de séance levée ici. tu as dit que je ne sais pas. Mor du yow yaay levé séance bi. te nekk goo député aussi. tête de liste rek nga nekk fii à Thiès. c'est pas méchant n'est-ce pas. booy Chico yow may ma parce que. monsieur Sitor Ndour. Chico. monsieur Ndour. dafa ru. Chico monsieur Ndour. mani. ñu fii parti Jàppal ma jàpp. weesu nañu jamonoy waxe. ci jamonoy jafe-jafe lañu toll. te man moo député bu ma deful kenn bu jëf. merci. la séance il est de levée c'est tout.
ci waay góob lu ci waay ji rek moom ngay góob. ma wax la dégg. Assane Ndiaye roi du basket nee na après bëgg na nga recevoir. incha allah waaye moom du bay jóob it gërëm na la. incha allah samay xarit lañu. voilà très bien. ah. ala ko ah. salaamaaleykum. rek la may jàpp waaw ni la ko bëggee. jigéen dafay jonge am caac am paaj am filim. waaw soxna si. kon ko fi mu génn rek. mani xam nga ne yow su nga cappali bonbon. léegi cappali mandarin cappali banane cappali France. da ngay appeler. il faut pas la appeler chez moi yow it. excusez-moi monsieur le député. yaa ngi ëppal de. excusez-moi. ñii lay def rek. day bàyyi ba tàkkusaan gi wàcc. timis ki di dugg diggante tàkkusaan gi timis ci gil bi noonu rek. mu def yi. maa la ko bëgg. xam nga xool regardement de la shade de la couleur rek. dëggal la rek dama ne jigéen ju ne war ngay taamu sa mbégte jëkkër. kese moom la ci am de. nii la te kii kilifa la. excellence la. moom lay doon fekk quelque temps. dëgg la soobee yàlla. Ndiaye foo nekkoon ni. ci mbir yi. ci biir rek dañoo nekk ci période de proximité. ñaari fan a ngi nii ma gis la ngay teel a ñëw. xanaa liggéeyu luy lii. lan la. lan la. ah da nga koo xam. déet waxuma. ah damaa gis ngay liyaara. déet plan de stratégie de communication laa doon calculer. dara laa xam. liggéeyatuma. ah liggéeyatoo. liggéeyatuma. dañ maa dàq. dañ maa dàq man daal dam. kii bu ma la neen daloon du ma ko yéene. yow si liggéey ba ma daan liggéey di ci sutul ñu dàq ma ngay dee. loolu warul la du sa cër de. nijaay nag ba nga waree dàq du tey. alhamdulilah. ma ni ndax nga ñeme ko wax moom sax dafa weesu loolu. may ma ñëw. dikkal. ndax Mor député ak Mor gardien dafa àndul. bañ la waree dàq du tey. aucune ressemblance àndul c'est contradictoire. dàq bi kay dama see bëgg. c'est contradictoire. waa de dama ne président international des gardiens lu ak député bu gën a ëpp doole. dama ne député ëpp loolu. kon nag gardien ñoo ko fee. boo nekkee député ma nekk député ma bëgg a di garde garde bi moom dafa war a def. maa ne tu es un honorable député. nga ni tu es un honorable député. kilifa nga. dama ne. doomu mbërëg waa liw. bu ñu ko dee tarbiyu di ko sujjóotal. màqama bàyyi ma tax. waaye màqama bu muy am. ba jiite mbooloo moo koy sàkkul boppam. Mor ñoo ngi jëm campagne électorale. war ngaa wax ak plus de 7 millions de sénégalais. war nga leen convaincre. discours de politique générale war nga ko def. Mor bu ñu la introduire sa micro central ne ca meeting ba mbooloo mépp toog. ñu introduire la nous allons donner la parole à son excellence Mor député. lan ngay wax. lu may wax. la ma xam. la nga xam ngay wax. waaw na nga koy waxee. waa déet Mélèche. yow dafa mel ni da ngay critiquer samay pouvoir yow. critiqué wu ma la de. critiqué wu ma la. critiqué wu ma la benn yoon. dafa am rek da nga am ci man kóolute mooy sa communication. voilà li may njëkk a exiger. mooy assemblée de la nationale jooju bu ma cay dem. cappali day nekk sama wet de saa. oui très bien. day dugg biir assemblée wala mënu caa dugg. bon foofu nag moom. mënu caa dugg. waaw waaye mën naa dugg. lu tax. déedéet mën naa dugg du toog sama wet. am nga ci droit mën naa dugg léeg-léeg waaye am na mooy xam ne warut a dugg. waaw voilà. léegi kon naa yow danga may am looy xer ñaar ci man. koy doon sama micro central. xanaa man. lu def naa la ko. waaw. annoncé ma. mesdames mesdemoiselles et messieurs. waxal olof. mbokk yi dama wax ne tey la tey waaye ëllëg la nettali ba ñoo ngi bëgg a jox kàddu gi ki nga xam ne borom réew mi am na ci moom kóolute am ci moom confiance. ñoo ngi bëgg a jox kàddu gi doomu askan wi. ki nga xam ne mbaaxam yaram tegginam ki nga xam ne suturaam kenn dootu ko présenté. dama ne loo xam Mor Maamoor ak Maamour ak Momar gën laa xam Mor. nous passons la parole au baobab géant. guy gu mag gi ci digg man Lincoln. nous passons la parole à Mor député. gaa yi def nan. way daal di doxal. gaa yi doxal. waaw sabar ya dem. ma daal di jóg. xam nga foofu nag foofu da nga koy wax ci kàllaama gu ne. waaw wolof ak nasaraan. wolof ak nasaraan. waaw mën naa jël. ni de gauche à droite. yaa ngi ñëw de. de haut et d'en bas. maa la ko wax. je vous salue. très bien. foofu baax. ma ne de Pout à ngay mexee. voilà. waaw de Kébémer à Kabondour. de Mboulaktine à Tambacounda. de Villers à Dakar jusqu'à Thiès. très bien je salue. oui. loolu baaxul baax na. man je de aider toute la population. foofu la. ngay xoolaale gars yi. ñooñu. waaw ñooñu ñu may xool ñana. militants yi. voilà.
ci gàttal daal dinaa leen ni je leur de la aide de pauvre je leur de la aide de marchand ambulant je leur de la aide de gardien éducation njàng mi waaw ñooñu ñëpp aide ñàng meeg baykat yeeg ñu sonn ñeeg ñàngum jigéen ñi ñu gën koo taxawal culture surtout nag jàngal gone yi ñu xam ni ñuy waxee ci yar ak teggin loolu dinaa ko casse de l'Assemblée de la nationale bu ma paree ba pare nag la culture waaw ak culture ndax ñu mbay mën a yokku du mbay mi caada ah waaw d'accord bu ma paree nag ni tout ce que je voulais de la dire meles mi faf na ko dire très bien Tiko voilà meles Tiko je voulais nag vous présenter ma femme daal di ni gees ndeysaan daal di ni ko cappale jógal taxaw monsieur l'honorable député c'est très bien mais du noonu c'est très bien kon tey très bien wul déedéet lu très bien doo ca teg leneen déedéet c'est que conclusion dafa am dafa am ñuy tëjee waaw tëjal ma xool nu ñu koy teg xam nga ñi gàmmoog ñi race de bokkuñu waaw dafa am ñuy tëjee tëjal mesdames, mesdemoiselles et messieurs je vous remercie madame Désela monsieur man waaye ak ci loolu lépp dafa compliqué ne maa ngi leen di sant di leen gërëm wasalaam voilà très bien foofu la jeex na foofu la xayaan ku dégg séeréer mais foofu la assemblée ko dugg yow. kon naa ba noppi. assemblée yaa soro. et puis yow sax loo xew ba nga fekk ma sama kër may sieste nga may yee ah. yàlla dugg assemblée assemblée yaa soro Hama yaa soro over yaa soro 1000 lettres d'essence 0. Toi tu n'es pas député du peuple député qui n'est pas pour le peuple. Isa sa bata xanyele wanta wala kini nana bini ba. Shikasho. Tibalima natale. Burkina Faso do. Tini lo nata. Segu karta do. Bama safara nata. Putain Koulibaly mo de. Sala khadjul yok bala bafulo. Yasrona. C'est tout. Quel est sama mama? Xam bala bafulo. Yasrona. Tibalima. Pas tête bo. Ak yow tête. Mais ak yow juin. Juin. Août. Assalamu les mois. Septembre. Mor lan la gis sonn rek lan la sonn ci Koulibaly sonal na ma la jël ma 8 Mor ah kuy wax di xuloo ba am ku la xuloo lan laa la def na wax li ma ko def lan la def lan sama doom nga doon sa doom sama ko bi na ko door déglu ma na ko door bi dara fii wax Mor calme-toi sa doom moo door sama doom Mor door sama doom Koulibaly yow sa yoon newu ci noppi may ma xam nga yow la naqari yow li la metti teguñu ro saa waa ji il sera honorable député à l'Assemblée nationale Inch'Allah. il a dit woo maa la ko wax yow nag dëkkoo Sénégal ku dëkk ci dëkk bi lañu wax ku juddoo ci réew mi lañu wax yow yaa nga ba Mali jëlal express nga dugg ci dellu Mali falu fa yow si wax ne ginaar ngi topp kii taxani yow gis na kuy bojj ginaar yow mën a bojj waaw man nga ni ginaar du topp waaye déglu rek ba benn ko nga ni ginaar du topp kuy taxani bàyyi kuy goj mënu ko xam nga lu ma la yëgal man dama laa naajaloon nga war maa keral un point léegi nag parti bi li muy def na ko Mor la ñu investir tête de liste majoritaire du parti jàppal ma jàpp mënoo ci dara li la xatte waaw mani nga faji sa doom ndok mani nga yóbbu jabar yi nga wasini sama wërsëg la doom bi nga génn si maa la ko liggéey mani nga jëndi kaye mani nga jëndi pik yow tabaski kurité ma jëndi yow cuub yow ak sa njaboot bi maa la naajal farax rek yow baakulu maa la naajal yow bon maa la naajal yow baakulu maa la naajal ndok waa Jow li la naqari tegu ma la ko retourne au Mali waa léegi Koulibaly génnal la gis nga fii police yi am na fii gendarmerie am na fii chef de quartier fii man dina dem demal yéene
futur ci biir kaso. yow yaay di biir. waaw yow yaay futur ci biir kaso yow na nga téye sa gémmiñ bi. waay waay ku bari dóoral. waa dóoral ñëwal. da ngay laaw. bàyyi ma day laaw. dama lay gaañ de. da ngay laaw. mooyul. loolu de. woonu laa leen. loolu de mooy wax Cheikh Dak. amul jas ak jas. waaye toppal na le. lu amul jas. bàyyi kii dafa dof. waaye de daf maa saaga luy jas. saagawu la. lu tax ma naa ma amoo jas. mu am déggul wolof Mali la bokk. mu naan chef de quartier demal dem waa tribunal hee. bul ne fekk ma fi. Mor calmel. Mor. kii sonal na ma lëgal na ma wicc soxna si. lu ma ko def. Mor calmel sa noonu la dangaa taxaw fa mu taxawoon démb. parti bi yow la wóolu. askan wi yow la nu wóolu. doy loola yaakaar la moo tax ñu wóolu la. li nit ñi bëri parti bi yow la yaakaar jël la jiital la. kon war naa am comportement boo xam ne war nga ko am waroo histoire Mor xoolal li nga sol regarde ce que tu as porté. lii nii xool lii lan la. ci abaya cappali la. waroo sol abaya cappali ba mu waaye nag wuy ma. xam nga lan la. man mënoo maa bëgg. di ma topp te bëggoo cappali. bañu ma ko nag. waaye dafa nànk sama femme il est de mon femme. néew mooy noppi. bàyyi na abaya cappali bii ak ni cappali solo sama biir xol bii. ma jël abayam di ko féex loolu. ci ne solal dara new sol. bàyyi ma sol sama abaya. solal waaye na yem ci biir kër gi na yem ci néeg bi sax bu gënee. bu ma neexee demee ko assemblée nationale sama abaya jël ci sama abaya. kooku nag yaa ngi bëgg a def jaaxu. Mor ñu ngi jëm ci lu rëy muy campagne électorale. te campagne moyen la laaj xaalis. dangaa war a meeting. dangaa war a def conférence. dangaa war a def méga meeting. dangaa war a def ay tour de thé. dangaa war a monter cellule sous cellule section sous section coordination. Mor loolu xaalis te laaj. waaw xaalis te laaj. wax nga dëgg de. pour ko jëlee jaayal kër gi. wannal delloo ko fa nga ko jëlee woon. sama kër gi ma jaay ko fu ma jëm ak sama njaboot gi. parti bi nee na bu kenn campagne xaalis. Mor bankal sa baaraam. assemblée nationale boo fa duggee di nga am oto 4x4. oo fa di nga am salaire u 3,500,000 par mois. dëgg la. di nga am kër bien fait. clé à la main. dëgg ñu jox la ko dëgg la. ana looy tiit. kon kay jaay kër jënd kër dugg ci palais. loolooy statut assemblée nationale. te tu es un député. excellence loo waxati. wax nga dëgg xalaatuñu ma woon foofu. waaye nag ku ma koy jaay. c'est réglé naa ko ak monsieur Sankharé. kon yow da ngaa jaay kër gi avant soog fii ñëw. non stratégie de politique lan wax de du ëmb day wusin. waaw ana monsieur Sankharé. ma nga këram waxtaan naa ak moom. xam nga man bëri naa xadar nii rek waaye aw ma problème. xam naa la boo may teel a avisé rek. may d'accord ak yow ah. dégg nga bàyyi ma suñu di nekk ci kaw rek ñu dem dégg. fàttewuma la bu ma fàtte. bàyyiwuma la bu ma bàyyi. obe dellul si man. ni soo seetloo. ni soo fàttalikoo. ni soo jeexee. fàttewuma la bu ma fàtte. La civilisation augmente la valeur de l'homme. Ça c'est vrai, Sam. Je suis content de toi. Comment tu vas? Ça va, alhamdoulilah. Ça fait très longtemps. Ça fait très longtemps, oui. Ça va? Ça va, Wadi. Je te le présente pas. Namu naa la. maa ngi nii. Ça va. waa léegi bàyyi nga nelaw. nelaw moom foofu lu koy def. monsieur Sankharé. je crois que amuñu toogaay. mais du leen toogaay. non graw xam nga ci bëccëg lañ fi waroon ñëw. mais dañoo génn kër ga. di ñëw si fii. am ay gan. ça c'est vrai. dellu ca kër ga yàgg fa lool. génn encore am fu ñu jaar. soog a ñëw fii. dëgg voilà. mais mën ngeen a toog naan. non graw merci beaucoup. je crois que l'autre jour on avait discuté. ci affaire kër gi. voilà donc nett li ci gémmiñu borom la dàqee. ma bàyyi la ak sa waay ngeen waxtaan je crois. non monsieur. fi mu toll nii damaa def déclaration de politique. ci sama parti. maanaam dama leen ni weesu nañu jamonoy waxe àgg ci jamonoy jafe-jafe. c'est ça te bu ma jëful kenn di jëf. léegi daal damaa bëgg a jaay sama kër. campagne ko ndax dañ maa élire
liste des députés. Tête de liste de la députée. ça fait le compte ça parce que maa ngi si doon waxtaan ak Samba ah. voilà te moment yi nii sama soxna dafa bëgg kër. waaw nu mu gën a gaawee rek man damay jaay. kër googu franchement bu ñu ma ko doon jaay bu ñu jubee mu jënd ko. c'est ça moom kay moo ñu bëgg naa la koo jaay. bëgg naa la la ko jaay. yow it bëgg ngaa jënd kër gi daal ci ak tuut ak néew. 10 millions bëgg naa ko ci ma liquidé. 10 millions ndax kër gi moom banco lañ ko tabaxee banco la sax banco la. mais placement dafa placé foofu ne moo baax. ça c'est vrai. on en disconvient même pas. c'est ça xam nga mais franchement. kër gi lu mu si mën ba mën ko si moom mooy 8 millions quoi. 8 millions laa mën si kër gi. 8 millions. oui franchement. waaw baax na. damaa nekk ci campagne yàkkamti naa te am ci ay noon. yaakaare woon ma dara ma bëgg leen woon sama bopp. c'est ça jaral na ma ko merci. d'accord nga. d'accord rek. merci. léegi qu'est-ce qu'on va faire ah. waaw suba. nga andil ma kayitu kër gi. comme ça ma defal la chèque c'est 8 millions nga dem récupérer. kooku yow yor abat ko rek. suba ci kañ. suba heure bu la neexee ah. 10 heures daal bëgg naa jot ci xaalis bi dugg ci àll bi. kon bu la neexee sax nga ñëw 8 heures ah. merci monsieur Sango. amul benn merci merci. merci waay Sango. merci. waaw. merci bu baax. non maa ci fee. merci waaw maa ci fee lépp man maa koy réglé. maa koy faral. ok inchallah. merci waay monsieur Sango merci. madame. ah Mélache kaay. waaw bul dem. waay du tam moom waaye defal ndànk. waaw da ngaa bëri ay. defal ndànk. waaw waay waxal. fi mu toll nii. 8 millions dugg na. waaw. waaye kër ga dem na de. waaw léegi nag bu kër gi demee rek da ngay regretter. regretté wu ma. non bu fekkee da ngay regretter nga wax ma man ma yéeg annulé contrat bi voilà. waaye yow looy def nii. non def ma nii ni ngay def. bëgg nga ma ba waxtu bii affaire bi ab nécessité na ba pare. waaw léegi jeex na. waaw waaye dama lay wax ni kër googu xam nga ma jóob si na ma ko tabaxaloon. waaw may ma ko. waaw bu ma nekkee député it keneen mën na maa may leneen wërsëg fu ne lay jóge. waaye dama lay wax ni dem na rek. ah waaw bu demee jarul léegi loo ci wax. waaw garaaw. waaw léegi kaay. waaw. association boobu ñu naan jàppale sa jëkkër xam nga leen. xam naa leen bu baax femme yooyu yu bëri yooyu. xam naa leen présidente bi sama xarit la. voilà. waaw. léegi nag damaa bëgg ñu dem fa léegi. Mor noo fay demee léegi dafa guddi. il fait nuit. nañu dem ñibbi. campagne nuit nga koy dox. ah loolu politique kat dëgg nandite guddi lay dox campagne am. ah loolu bu fekkee da nga am dara loo ci rasu. non rasuuma. kon nañ dem léegi. ay fan loo bëgg ma ger leen i million. li ci xarit mooy ci sa bànneex di bànneexam li ci xarit mooy ci sa naqar di naqaram li ci xarit mooy sori na me bànneex yéene bokku ree sori na me mettit yaay yéene bokku mettit ànd naa. Comment vous allez? Ça va? Ça va bien? Bien, merci. Monsieur l'honorable député, soyez bienvenu. xanaa yëgul ni yokk nga ci sa tur bi tikku. Mélache tikku. Prenez place. Andee daaw. naka it yi. ñoo ngi fi. Ça va? Bien. Ça va gëj naa la gis. waaw maa ngi nii. yaa ngi ci activité rek. waaw maa ngi ci rek. lii laa ko bëggee de jëm. la grande dana ay dana. oui. gis nga jigéen. lu fi sotti ñoom. oui. ñooy yaay ñooy borom kër. bien sûr. ñooy jur wàlliw ñooy jur président. amu leen morom. seen taxawaay rafet na ci réew mi. bu ngeen amuloon dañ leen di sàkk. li ci des nag samay wax du sooy. mooy xam nga sawaay Mor moom la ñuy investir candidat député parti jàppal ma jàpp. tey nag ñu toog mu ne ma dafa jël décision ñëw seet si la yow ak sa groupement féminin. monsieur le député vous avez la parole mon ami. Mélache. tungu ne il n'est pas des teew nga bëgg di nataal. bien madame merci ci accueillation bi nga ma accueillir. merci beaucoup. dañ maa fal député. maanaam fu soobee gi jàmm. soobee yàlla yonent bi damaa fas yéene nekk député. incha allah sax dinaa ko nekk naa ko ba noppi sax dana li ci des bu ma mu àgg la rek. bon te damaa xam ni yéenay borom jamono yéen jigéen. yéene moom parité. égalité équité.
président yéen la jox loolu yéen a ko moom ndax yelloo nga ko te jamono ji àdduna bii réew mii ma ne sax lu fi waaye di def te dégg nga maam boole woo ca de la femme yi loolu sottiwut ma bëggoon association yi nga xam ne mooy seen jàppale seen jëkkër yi dégg nga maam ngeen transféré ma ko parce que li tax ma bëgg ngeen transféré ko mooy ñun duñu étudier plan bi def stratégie bi tactique de jeu bi da ngeen cee bokk da ngeen a bokk sama tactique de jeu sama stratégie de situation sama plan de situation da ngeen cee bokk sama tactique de jeu parce que damaa bëgg gars yi ma roof leen patt bi 1-0 xam duñ ko mën a lonki mag day dooree 1-0 duñ ko mën a lonki c'est ça maintenant ma ne ma seet si jàppal ma jàpp ngir ngeen mën ma jàppale ngeen transféré ma seen association bi comme ça alors ngeen mën maa gunge assemblée nationale bu ma motaar yi di yóbbu. maa la ko wax c'est très bien parlé. loolu daal la ma fi indi woon. c'est bien parlé. merci c'est bien parlé. merci. ma yaakaaroon ne 365 jours yi benn jour lañ ci am. Aïda Dada leen daal naa la ko yëgal gis nga Mor mii bis bu ngeen ko jàppalee vous n'allez pas le regretter. mais Ouskoto. waaw waaye bu may wax ngay dugg te fëggoo del fëgg. excusez-moi monsieur l'honorable député baal ma. merci beaucoup that's all c'est comme ça. that's all that's way mani man nekkuma fi di caaxaanaka lemete. dëgg la. lii may def ku ma ci buux ma dem ku ma ci buuxul ma dem. maa la ko wax bëri ko ci mbattal la. ànd leen ak man rek. us dem us soxla ma seen dërëm. yor naa samay million am naa ko mën naa ko yéene naa leen ko. supporté leen ma nag ànd ak man wooteel ma surtout loolu laa leen laaj. li si des nag ce n'est pas de problème ak di fàttali ko ak yoo xam ni passé na. yéen nag jigéen moom da ngeen baaxee bañ a wan na baat waaye yooyu yëpp c'est pas regrettable. dama ne ku dëkk ci dëkk bi tey defar dëkk bi loolu la ñu wax. quel beau discours mais c'est dommage dañu yor association boo xamante ne nous sommes apolitiques. combien apolitique nekkuñu ak benn parti ndaxte sa càppaandaw ba ñun dong la woon gisuñu woon kenn ñuy raam di liggéey boole nit ñi ñuy ñëw ba ñu bari di doole am doole ñuy financer suñu bopp liggéeyal suñu bopp donc soxlaw ñun tamit xaalisu kenn. Aïda Dada politique man ta ñàkk ndax roof yàqul jën. Ménage. oui. teggal li may wax. excuse-moi monsieur l'honorable député. Fëggoo. vous avez la parole. soxna si. gàttu wërsëg moom. ak dégg nga maam gaaw a dee mi ngi yem ci gis ko am barke. nii la kaay ma yóbbaale la. nga bañ a lang. maa la ko wax. waaw. foofu la gàttu wërsëg ak gaaw a dee tool. c'est la vérité. waaw. ñun luñ jàppoon ba mel nii jig nañu dootuñ ko bàyyi. waaw merci Ménage. Encore une fois. Il est le Ouskoto. C'est pas grave. D'accord. Merci. Yàlla na yàlla gën a jàppale gën leen a dimbali. amiin bon entendeur salut. waaye Mor gaawal génn nañu tamit xamal ni dañoo war a dem sortie dañuy dem kër Bouba Jaxaw chef de quartier bu nu fa jógee ñoo nga jëm conférence génnal gaawal ci li ngay def heure bi jot na vraiment doy waar waaw Mor nen sow Mor génnal kër gaa ngi toj yow lii la ma lii waaye gën yow ku la sànni lii nen la ñooy quoi kuy sànni leen yi kuy sànni soow bi kuy sànni leen soow bi Koulibaly la Koulibaly la Koulibaly xam nga xool lii Koulibaly kon regarde-moi ça waaye yii nen yu lu Koulibaly def lii ku toj leen lii Koulibaly la barke yoon ci Yàlla Mamadou Koulibaly la jàppale ba gong waaye nen yu lu xam nga nii yàqu nañu abadan daay ma torox nañu liggéey nañu yàqu le jeu tombe du ciel barke Rasulullah et puis na soow xam nga ne lii ñaaw na
Coulibaly gi def lii. dootuma falu. déet mani. dootuma falu. di nga falu bu soobee. léegi nag Coulibaly moom nii rek lañ koy bàyyi. mani Mor bu ci am lu la jaaxal. bu ci am sikki sax. gërëm laa koy fekk def ko lu bon. déet nijaay. tekk tontu la. xam nga fan lay neexee. ngoon nga ngay fal député. muy jël train di ñibbi Mali. mayo ka la Mor. du day jaay xam-xam. di jaay man. danaa la boole ponkal moo xam ne. dina def ci yow loo xam ne giñ naa ci yoon ci yàlla Mamadou ku la song daal di éclaircir. te neen yii dafa mel ni Coulibaly sax ci boppam a ko nen. naan te nga loolu. fa xasaw. gis nga ni muy xëy. ba mu la day nen moom. très bien très bien. dama sa kër sangu ci changé. mani maa ngay dem. dana am teede ba gaawal gaawal. sangu set sangu janaaba ti ñëw. gaawal. jël sama yére bi yow kay sang ma. du Sénégal. tey. asalaamaaleykum. Mor yow laay waxal. xanaa gisoo li ngay def yow balance bi nga toog moom ngay gor. waxuma balance bii may gor waaye kii nga àndal kii kan la lan. bàyyi ma. waaye bàyyi ma rek. yow ku la neex rek nga indi sama kër. Mor xanaa bi laa xam tan yow tool li ngay def indil naa la gan. Mor xanaa dañ laa xabtal. bàyyi di ma wax Mor. où est le député? où est le député? Mor député excellence. ñëwal teel ak sa waay. Moussa Kanka la tudd. Moussa Kanka sant waa. Kanka. il est sant. Kanka. ah Kanka. Mor député. yàlla basa ñu toog. gis nga yow Mélas. garab gi laa bëggoon a dindi ci kër gi. def ay roche ak ay flamboyant. ay roche. toogal. àggal. toogal moom yow Mélas. man ko mu ngi laay na ngeen def. Mor député yaakaar naa ne wax ji du bëri kii ma la indil boo ko ne jàkk excellence xam ni du nitu neen kii mooy Moussa Kanka. may ma Mor Diop. doomu Mbay Diop. ak Ndogoy Fay. coow li bëri na ci yow. dëgg la. wax ji bëri na ci yow. c'est la des réalités. liggéey it bëri na ci yow. kii la kii moo ma doon. hey sànni nañ la fiy soow. dëgg la. sànni la fiy nen. kii la ku kii. Coulibaly. ku ma ko wax. kenn ah xanaa xam. kii. bii jën wii. danga ko xeeb. ah mukk ca àdduna mukk. Mor. député. da nga bëgg a falu nekk député. boo nekkee député fal kii. sa loxo ndeyjoor maanaam bras droit. maa la ko wax waaw mu may secrétaire maa la ko wax man maay porte problème. lii ñaata la. lii ñett. benn bu ci nekk ak li muy wax. baax na. bii. faw nga dagg sa baaraam sànq la ñu jabar. bii. da ngay fanaan ci armeel. jaxul la. bii. faw nga fekk gaynde gu taxaw nga yëkkati geen nga ruux ko. man nga ko jaxal la jur jubay sama am jawdin ma jox xor fara pentak ma jox dimbali ma noppi da nga am lu ma mën ak lu ma mënul noppi il est de oskutu honorable il a sa bola Mor bëgg ngaa falu moom rek la ñu bëgg mbir mi du loolu
bi nga bi mu njëkkee man bii gor day waxu dëgg. lu ma wax. gor day wax dëgg. ndax nag député gi sax dafa mel ni lem rek suñuy yokk suukar. neex na ba noppi sax dañ ci yokk suukar mu gën a ban ni rek. dégg nga sama jabar nag mooy sama jàppale bong bong. waaye yow tam moo sa jabar mooy sa jàppale bong bong. mooy sama jàppale bong bong waaye man déglu ma weewu loxo bu nuy dagg bu ko bañee nga dagg weewu tànk wi du feeñ. parce que rasulullah do boo noppul dama lay rajee tekki say galon laay def beneen bi man mosuma dugg almeer néew mosuma koo gis man mosuma gis néew day daw sama yaram waaye nag gaynde patrimoine national du Sénégal nag nga xam ne nag fii ku ko fi gis nag sa dee sa àdduna tukki la xam mbaa nga il est de mort jaaxalu la jore sa maam daway daf ko yey bàyyi ma bàyyi la ci naka bàyyi ma situation yi maa ci toll il est de situation bàyyi ma boo faloo ma falu bëgg naa falu nag waaye fii dimbali ma nooy ruuxee gaynde xanaa ku ruux gaynde ruux sa musiba Mor xamuloo ma mukk maa nga dëkk fële ca bundu bundu meen ca village bu ñuy wax njimbe ñett yi faw nga jël ci benn moo lay tax a falu wala ko wax diis na de jaaxalu la gis nga jaaxalu la boo ma ko waxatee jaax rek boo ko waxatee ma dégg il est dégradé xelamati la tubaabu jeex na Mor bàyyi puluf bi te nga jël li ngay jël bàyyi na jam katu ba katu ulay mu taj ban la simple ka sa bopp da ngay fanaan ci armère alhamdulilahi rabbil alamin Mor gannaaw mbir mi àllarba la guddi àjjuma nga cay fanaan guddi bu àjjuma genn àjjuma kay xanaa xamoo guddi àjjuma ci la capp ka leng-leng ca lay jóg rab woowu ñaan capp ca leng-leng Mor ñu ngi laaj weexal ñeent fukki junni il est de 200 000 kooku du am problème Kanka Moussa bu nu paree dinañ gis incha allah loolu moom sama mbiru bopp te Mor xool sa bopp kan yaa ngi nii ci kaw bi mooy wane ni falu nga ba noppi cëm kii de melas la nga ni kii ci wet gi mi ngi nii à côté jërëjëf jërëjëf wuy ma yow nag sa génn kër gi dina ma jaaxal lool waaw dama yeeweeku déedéet kon jóge ñu dem bul yeeweeku néeg bi kenn dëkku fi dama bëgg héberger la fii ci néeg bi très bonne action nga may tatafu wala ko wax di ma dar di ma gunge ay sama waaj njoolu ma wetu ma suufu ma maa la ko wax excellence ba kenn du ma ñeme ndax ku li bali dafa soxor baaxul te yow bundu nga dëkk bund ak maa côte à côte il est de côté waaw waaw c'est lui non oui honorable député ku lay ñeme am kenn du ñemewu la dëkkal fii ma yor sa lépp àllarba ñii dégg nañ la ñoo ma doon jox seen xalaat luñ wax nee na dañu toog merci alhamdulilah dama bëgg bu ngeen génnee ci buntu kër gii waaw tànk bu ngeen teg ngeen wax baara sumang baara sumang baara samiñ baara samiñ yu baara su yu baara su nga puuj saara mi na ndaj saara mi ñëw daj waa ana cappali bonbon bàyyi cappali mu jël taamam waaye tam yow gis nga sax yow cappali moo nar a tekki say garab ndax buggoo ko bàyyi ko mu jël taamam waaye tam dañoo war a dem meeting ba il est de jël des temps nit ñaa ngi ñuy xaar Ndiaye. Allahu akbar. noo ma gisee. maa la ko wax. Yamitu. balaa nga place am. xoolal ma lii. c'est bien. xoolal ma lii. voilà il est de ma famille. maa la ko wax. maa la ko wax il est de jiitu. léegi bi dans la porte. kilifa gi ñu doon laaj accident. waaw waaw. Mor député
dugg si ci biir. maa la nga wax xam ne moo loolu. teral gan. boole ngeen ba neex yaay wayo boole ngeen da ngay daan soo langee mu neex yaay ayo soo langee mu neex waay yaay war ma moo député ngeen wayo boole ngeen mu neex voilà merci beaucoup. Son Excellence, prenez place. Merci. Toogal madame. maa la wax loolu. Cappali bong bong prenez place. Cappali il est assis. Voilà. Attendez, Cappali il est assis. Voilà, assis Cappali. waaw. Voilà, merci. Dama ne. Dama ne soxna si dama bëgg a fekke ma. yow mii yaay borom teral gan. loolu am na moom. lu ma waxati bu ma gisee nen ni nena ngi. Mélèche. oui. ana nen. ah. ana nen. gisuma ko nen. waa ana nen. nen new fi. loo waxati boo gisee député li député ngi. député. c'est la vérité. quoi des nen. non non jërëjëf. mën a gëm de. ñu ngi jégalu nag. ndax ca bëccëg lañ fa waroon ñëw. c'est ça. waaye suñuy jaar a bëri ndax ku ñëpp soxla fa tabaarakalla day metti. jaar nañu ndengel jongoloo. ndax moor ñëpp ko soxla. jaar nduuf jaar njeen siraax. looloo waral ñu agsi fi waxtu wi waaye ñu ngi jégalu. dëgg la. amul benn problème ndax xam naa ne wiiri jaasi ndaari. maa la ko tere ganay ndaari. Merci. Maintenant, il a de Dari. Il est excédent Dari avec les Capité Bonbon. Président international des Télédégan. jërë ngeen jëf. gis nañu taxawaay bi kontaan nañu. ndax nag amuñu fi benn mbetteel. comme que nag sama doomu Capité Bonbon sunu taaw. dafa yor biir buy metti ñu mujj koo delloo évacuer ko kër ga. voilà moo tax sax gisoo ko. waaye c'est de wone avec toute la famille. maintenant comme que gannaaw egsi nañ ci jàmm. waa ñengaleer ñooñu sax ñoo def nii. ndax yére ya ma soloon. dañ ko futti teral ma. dëgg la foo dem ñu teral la. dëgg la kii Duudu Wage lañ koy wax. ci famille wage la bokk. dëgg la. sama plan de xumbaay de mumbaay et de rumbaay. moom laa ko jox ci ci sama yenn meeting. waaye yow il est de la famille. maa la ko wax yow lépp famille bi yaa ko yor. wallaahi moo tax ba loola amee. kii yow la woo bi nga ñëw. suur bañ ko annoncé. na nga ko jéggal ndax sànq jël nga sa way. mu xaw a yàq way wi. maa ngi ciy jéggalu. jéggal naa ko. waaw ndax xam naa ne jigéen ma la. waaw am na mu dégg nag. am na mu dégg waaye na mu awoo man nit na sama xol. la prochaine fois de déglu wayu jàmbur bu ko yàq. dëgg la. merci léegi. fu baax. man li nga wax yëpp dama ci kontaan. jërëjëf. ci suba ba léegi. fii a ngi fees dell. programme ba nag dafa commencé. ndax ba nga ne ma da ngay dikk. ci penda ji bu rëy laa maye ca pénc ma. ñépp dem nañu. waaye nag fii ngay jaar. ma teral la ba pare ndax nee nga teral gën nga ñëw. merci tubaar fakkaar la macha allah lépp pare na. Mansour. andil leen ma xar moom. waaw moo ma ko jaral la ko jar ko jar. waaw la ko jarul. C'est moi. C'est pas lui qu'on cherche. Merci. C'est toi qu'on cherche. Merci. C'est toi qu'on cherche. Mor député. merci. merci de beaucoup. yow génneel leen ma xar mi. Melestiku. Fadala assis. C'est la Fadala dans le garde-corps. waaye assis. xoolal ma lii rek. merci. yemale leen ko nee na ngeen téye xar mi. lu waay mënul neexul te loo ragal dalay gaañ. ragal péete day xañe wërsëg te man yaay ki ma saf. dëgg la. gis nga xar mi ñaar la fi woon. benn ba laa la reyam mooy seexam. waaw yaa ma ko jaral. ña nga koy defar. 200 000 nag laa ko jënde. waaw. merci. jar na ko. merci. li daa ma ne. bu lay teral da nga koy sagal. nee na nga yóbbu xar mi. yóbbu leen xar mi. Allahu akbar. Cey sa waay foo dem ñu teral la. si. dama ne. teral nga yaa ko yelloo. wala ko lebal la doo ko fàtte. merci. yàlla man du ma fàtte démb. dama ne la jërëjëf ku ñu jëm ci la ma Samba Yacine di jàmm. fàtte démb baax Samba day bëgg. man sama waa ji teral nga yaa ko yelloo. wala ko lebal la doo ko fàtte. loolu dëgg la. teral nga yaa ko la jërëjëf ku ñu jëm ci la ma Samba Yacine di jàmm. wala ko lebal la doo ko fàtte. loolu dëgg la. sama waa ji moom mi du fàtte démb. wax dëgg
yàlla kuy fàtte demb baaxoo te sama waa ji teranga yaa ko yelloo merci il est de uskutu nee téléphone dañ ko dañ ko allô oui oui président oui ici de quoi teral gan teral gan ici de teral waaw ñu ngi teral gan voilà super ndaje allô waa nijaay demal allô waaw excuse moi il est de je dois partir réseau bay dem allô voilà ici monsieur le président monsieur le président merci monsieur le président pas de problème tout merci maire mooy nante jërëjëf tigumaan si xar mi la ray yow maire bi ngay naan nante maire bi paasa nante maire bi xam nga ñaata kilo yàpp la jënd ñetti kilo yàpp 200 000 la jëndee kii bi xar bi pour mu jox ko 500 000 mais dañuy am lekk quand même. waaw bàyyi ko rek. balaa moo dem moom bu ko joxee bu ko joxee 500 000 kay bu nekk am 50 000 merci président de la Teranga Dakar merci jëf yàlla suñu borom mu gënut ndey moom gënoo ko bàyyi jëw ko day jafe merci xam naa dañ bëgg. Nafi Dramé andi reer bi ñun ñi xiif nañ. Nafi gaawal tuuti ci reer boy. xiif nañu moom. la àdduna. la àdduna. qu'est-ce qu'il y a. lu xew nijaay. bismillah. ñu wàccee ñu reer. lépp yéen a ko war a. Nafi. waaye indi ndoxum raxasu mi. comme ñaaña topp ci sa ginnaaw kay. gaaw na gaaw. xiif gi ma xiif. excuse-moi. wax dëgg yàlla. madame. borom njëkki de ku njëkk a yeewu tëddaat. député raxasul boobu ma raxasu. nijaay doo raxas. ba pare abal ma raxasu. est-ce que laajul fourchette. raxasul rek sama daa bëri raxasul. ayca bismillah na gaaw. déedéet cappali doo ubbi bool bi te ma ne. cappali bàyyil. doo ubbi bool bi ma ne fi nag itam cappali. bàyyil. waay lèche. waay réer bi. lèche. kon man la soo il est de lèche il est de lèche. ay lèche. kenn mis wi. kenn réerul. waaye mais monsieur le député teraanga ju mel ni du kenn réerul mooy lan. mis wi. jeex na bàyyi. waa nijaay yow daal sa ñàkk kese gi foo dem rek wane ko. may ma. lèche. bàyyil. du ngeen reer. kenn du reer. pourquoi. waaw seede na ko li waroon a dee deewul. li waroon a dee deewul. li waroon a dee deewul il est pas de mort. loolu. ubbi leen lii ngeen. lèche. waaw mais li waroon a dee deewul mooy lan. li taxoon bi ñu ma investir ci bopp parti bi ma jóg Chine woo ma. ni ma il faut le faire de la attention. ma ne ko la pourquoi de la attention mu ni ma parce que man politique naa ba politique fu dara nekkul. dajale ñu ne sama kër. def lu ne. waaye ay naxee ngi ci biir lekk njuuj njaaj. ma weddi ko ni dafa soxor ndax moom gën damaa yàgg ci politique ndax day bañ ñu investir ma waaye li mu waxoon ci feeñ na am na dëgg sama kaw. man kenn mënu maa def. li waroon a dee deewul. waaw mais li waroon a dee bu tajul du jëriñ. wax dëgg yàlla. Melestiku. Meles. bien. député nanu reer. merci. dinañu reer li waroon a dee bu dee woon. ñu reer c'est tout. xam naa am nañu xam yàlla xam na c'est tout. kon jeex na. bien. kenn du reer. suur na. président international de la des Teranga Gan. merci beaucoup. wallaay Guèye. ñun nag ku ñu wokk dañ lay xuri. dëgg la wax lii. ku ñu gajj ñu matt la. matt la xosi la gajj la wax loolu de. cey. boo bëggee jooy sax tooñal ku la mën. merci waaye di nga il est de pleurer tout de suite. wallaahi. combien de kilos. voilà. combien d'écoutes de la couleur de la viande. 300. merci Diakhali merci beaucoup. 3 de les kilos. c'est 4900. merci de Melestiku. man de peese wu ma moom. da ngaa peese. yow nga peese ba peese pour dara nekkul laal ba peese wu ma. espèce de bascule. peese wu ma di. espèce de balance. tu es une balance. tu es une bascule. waaw wàññal rek. kilo. 1300. les 3 de kilo c'est 4900. voilà 100 francs bi ci war a jëlal ma way la ko.
jëlal soxna si jëlal ma waroon a dee bu dee woon nag ñu doublé préparé de la voiture ma sama dàll yooyu ma dem député yow c'est l'identité cappali mais c'est deux de connard là dëgg la jay kenn mënu laa nax dëkk bi kenn du la fi nax bilaay juddu beeg ci ko jeeg jom jeeg ngor gi mooy lay wàlloo su la ragal yàlla jiitale doo tala def ñaaw ndax xam la bilaay juddu beeg ci ko jeeg jom jeeg ngor gi mooy li lay wàlloo su la ragal yàlla jox ma ko Ndeye Ndiaye jëlal kaar rek militant yëpp nañ ñëw bu fa kenn añee na ñëpp ñëw waa mais yow chef de section nga na ñëpp ñëw rek waa Ndeye Ndiaye moom dafa kii trop waaye na ñëpp ñëw aji mali Cheikh ne ko xar yi mu jëndoon ak 200 pitax yi la ñëpp indi gan yaa ngi xaar waaw allo waaw merci monsieur le gouverneur Mohamed Fall gouverneur fii ñëpp a ngi calme dara benn bureau amu fi élection yi parti yëpp calme nañu monsieur gouverneur yàqoo ci dara merci gouverneur merci beaucoup merci. waaw merci. oui oui kooku. monsieur le président. Macky Sall. Macky Sall. waaw Macky. waaw Sall ay madame. waaw monsieur le président assemblée nationale mani. waaw merci monsieur le président. fii moom Thiès moom mokk na lu wax man maa fi gagné. parti jàppal ma jàpp ñëpp a ngi sama gannaaw. bu soobee yàlla bu ngoonu élection yi di nga xam ne maay nekk ci député foofu. merci dégg nga kàcc yi noonu. merci Sall merci. merci bu ma doxati kenn téléphone nag dégg nga damay jublu ci militant yi. merci jërë ngeen jëf waay. kaay. damaa bëgg lii may wax nga seede ko. ndax ñii dañoo bàyyi seen lépp topp sama gannaaw. loolu dem na moom. waaw bu ma teewee assemblée nationale bu soobee yàlla ak yeneen bi seen i rangoñ dana fer. waaw rawatina jigéen ñi. nga xam ne jigéen mooy kenn àdduna. mooy sunu yaay. li gën ci ñun ñoo koy def. fi ñuy teg sunu tànk mu baax ñooñu fay tegloo sunu tànk. li ma bëgg nag meetingu tay bi na doon meeting. soobee yàlla na dëgër këj. démarré nga ko ndax parti jàppal ma jàpp. wax naa président de la république nee na bu soobee yàlla dinañu jàppale. waaye tàcc leen sama waay waaye nag dama ne nay leer Mor de Bokul la dem nay leer Mor de Bokul la dem nay leer Mor de Bokul la dem nay leer. merci il est de beaucoup président nag nee na lépp na nem ci jàmm ndax Sénégal ci jàmm la ñu xaj ci salaam la ñu xaj. eh bien kii jur doom dina ko téye nit ñi dañoo bari. dégg nga lépp daal na doon ci jàmm. c'est ça. waaye dama ne ndax gañ il est dañee. waaw inchallah il est dañee. bu soobee yàlla voilà c'est ça nañ lépp xew ci jàmm am ci jàmm. président kontaan réew mi kontaan. Sénégal jël kanam nee leen amiin. amiin. Biram Fate Aïssa Ndiaye. Sona we Rabi Sango mo. jërëjëf. Merci beaucoup. Aïssa Ndiaye. Sonawe. À tout à l'heure.
tax ma weddi la ci yow la ci yow la li tax ma bàyyi la ci yow la ci yow la man li tax gëmatuma la ci yow la ci yow la li tax ma weddi la ci yow la ci yow la ngor gi ne ci man la foogoon ni ci yow ndeke boobu sama xalaat nag ama warkat la léegi mbir mi leer de maa la ko wax day li ci des bare yow laay wax yow balance may ma may ko c'est tout may ko capali na nga ànd ak kii meles mi ngeen dem ci tayel bi ah déet kay nijaay meles kay demul màgge wala ànd yow laay teg kon sama xaalis ci sa loxo kay mel na ni téye naa kay mais monsieur waaw kii moom bul ma wax ay waxam la waroon na dee ba mu deewelee laa génn ci moom waaw bon ngeen dem ci tailleur bi ku ne jël na sa machine ngeen ñu seddale tissu yi yeneen tissu yi yàkkamtiwuma ko yi am sama nataal sama dessin yi mu nekk yi def sama am sa photo waaw voilà sama nataal bu ñuy woote ci suba yooyu laa bëgg ñu sol comme ça nga jënd fuddan su bari ñu fuddan ci tànk ba ci bopp ndax damaa bëgg bu noonu ñu jëlee sama nataal bi noonu di ko dugal ci enveloppe bi fuddan bi nekk ci seen loxo ñu fuddanu ba rafet dem wote ji lii laa bëgg léegi mbir mi leer na li ci des bareetul noppil la waroon a dee deewul moo tax noppil voilà noppil yow xam nga li ma la wax noppil rek voilà na ci nataal yi ne fuddan si kii léegi Mor gis naa lépp c'est ça c'est bien gis naa ko ci janeer leer na naññi leer na butéel bii na nga ko sangoo bala ngay laal leer na nañ ba mu leeree sax daa yàgg xanaa moom fi mu toon nii lu ngeen ci yokk li meles di wax la rek pomme la ak orange ak new ak ditax ak solom ak poire doomu nag maanaam ay les félicitations ma ne say mbir nii lay mën a demee dama ne say mbir nii lay mën a demee liggéeyu ndey añub doom liggéeyu ndey añub doom say mbir lépp fay leer capali am tailleur ba avancé naa ko lii rek a ci des jox ko ci si yi nga xam ni sama nataal la ci ne la sama nataal moo ci ne ak fuddan si na jolli waaw ay ca ay ale si Mor salaamaaleykum ti si moom ak nataal yooyu bokk ci président kaay capali da nga def kaay lu tax bokk ci toog leen kaay yow toogal toog leen ça il est en activité aussi waaw je sais pourquoi il est de non mais Meles nit booy ànd ak moom aussi bul topp li ko neex rek da nga wax dëgg yow xam nga li xew am na yoo xam ne dañ koy interdit bokk ci quoi fuddan bi bokk ci fuddan bi lay wax waa danoo parce que dafa am encre indélébile boo xam ni booy voté moom lañ lay identifier boo ko cappee ci sa loxo comme ça doo ñëw fu nekk nga dem fa di fa voté bu xasee ba tax c'est fini comme ça sàcc bañ a am wala dara bañ a am tissu pourquoi il est de non tissu yi lan la ci kon waaw mais tissu yi dafa am ay nataal yu ci nekk waaw samay nataal la waaw mais moo dul yoon looloo tax ñu créé mbañ gàcce def ko ci sutura kenn bañ a xam ni diw fii la bokk ak fii waa tissu yi lan la ci kon tissu yi warul am benn nataal kenn warul sol sa tissu ku nekk la nga am nga war a sol amul photo parti amul photo meles amul photo moor amul photo cappali amul photo géwël amul photo sitoor ku nekk ñu bañ a xam fi nga bokk ak fa nga far c'est les interdit voilà nga dugg voté li ngay voté génn kon daal kon si par exemple daal il est de neutre kenn du xam foo bokk kenn du xam foo bokk ok boo gañee nag ba nga xam ne résultat yëpp génn na jeex na yaa moom sa bopp gañe nga joxal ku la neex lu la neex mu sol lu ko neex ngeen def lu leen neex c'est ça merci boy merci dama ne tu as déjà gagné noppi xamoo ko woon noppi garaawul léegi il est de changer de stratégie léegi capali na nga dem ngeen jënd ganaar yeeg yàpp yi ndax suba ak jàmm bëgguma kenn aña këram damaa bëgg ku woote ji ba ñëw aña fii ci sama kër beneen stratégie bi yow na nga dem ci booy David Mbow booy Mbaw nouvelle vision de automobile mu ñu luyee fa 30 oto yu yóbbu gars yi ñu wote voilà maa la ko wax waay man ay sama waa ji waay ko ci boor député waay merci am nga lu la yóbbu yow waaw Papa ngi fi. Papa moom rek laa bëgg mu la yóbbu parce que moom siire na il conduit sierement. c'est ça voilà woo ko mu yóbbu leen. PG
Donne de l'argent. ay nijaay. Donne de l'argent, donne de l'argent. Donne de l'argent. xaalis bi del dégg. yaa ko moom. waaw. ah non. Mor député dama ne tey la tey waaye ëllëg la nettali. maa la wax nii. Pa Abou Niang ne fii ci Kandé Marié ak délégation bi nga xam ne ñoo jógee Ndiaga ñaaw ñëpp ñoom ñëpp woote nañu dans de bonnes conditions ña nga toog nee nañ duñu bi dañu xaar résultat yi. merci. Medoune Khoule Ousmane Sarr ca Tivaouane ñoom itamit woote nañ léegi. ak seen délégation. merci de beaucoup. ñu ngi lay xaar ñoom itamit. merci. Tambour Major yi ci Thiès yëpp te Ibrahima Diouf jiite leen ñoom itamit seen taxawaay rafet na. merci de beaucoup. nii la. yow muy ma yow nag toog nga toog guy. lekk-lekk yi tibb yóbbu seen dëkk. ay nijaay. te la waroon a dee wut xam nga ko. ah non non xam naa li nga bëgg bul wax bul ma merloo. may ma déglu sama résultat rek. waaw ku sa buur falu nga noos di. waaw mais moom déglu résultat yi rek. noosal ba noos fu dara amul. waa teral ga ndax ñoom ñëpp woote nañu. ay gars yi lay di daal. bu soon la waroon a dee bu deewoon ma mën koo gën xam naa lañ bëgg lépp. colonel Tamsir Diouf. mi yor affaire sécurité bi. voilà la question. woo na ma léegi nee na sécurité bi tout c'est très bien passé. mais yow li nga wax yëpp lii ma ci intéressé. parce que. dama bëggul. benn yoon ñuy wote ba pare muy am ay yoo xam ne c'est décevant. dëgg la. ay yëfi bon. mooy soxor baaxul. moo tax koñ bi yëpp aaral ma ko ok. d'accord voilà bu ko defee kii man juta fàggu naa sama bopp. ndax man day fàggu. fàggu naa. maa la ko wax kumba du nekk ci kër gi ak cappali nii. ma bàyyee noonu sama bopp. très bien nag buntu kër gi nekk ci ñu bari ne. très bien man fa ma leen di jaar xamuñu ko dama leen di gañe. maa la ko wax. voilà. ndax day fagaru. voilà. faju. jaay laa la fa ñuy toggee cere. gañe nga ba noppi. gañe nga ba. allo. waaw je l'ai écouté Sitor waaw maa ngi lay déglu. waaw ban rajo. Mbel FM. résultat yi la. jàppal Mbel yow li ngay def yéex na trop waay Mbel la. Voici les résultats des élections législatives qui nous ont été communiqués par la commission de recensement de vote. Ont obtenu, parti de la solidarité, 62 députés. Parti Dolel Sénégal, 74 députés. And Folli Pouvoir Bi, 46 députés. And Djubo, 5 députés. Parti Intérêt Travailleurs yi, 3 députés. Voilà leen damay naa leen pion ba. mbokk yi nag li jaaxal askan wi. lu jaaxal réew mi. moo jaaxal nasaraan yi. bâche ma la genn gono bàcc ma la. jaaxal asiatique yi. jaaxal borom réew mi. bul cato. jaaxal gouvernement bi. ndax def nañ lu fi musta am. bul cato la ko wax. ba politique di yëpp. ñun de journaliste yi jaaxal nañu. parti jàppal ma jàpp 0 député. naufrage. naufrage. 0 député. mënta ne. ki Mbel FM la dañ laa compte. Mbel FM dañ laa compte booy si daat la moo defoon élément bu bon ba ci yow. mënta ne. mënta ne. man j'ai voté. sama jabar wote na. waaw yow wote nga. te borom teranga wote na bu baax a bari ba moo wote mënuñoo am 0 député mënta ne. mënta ne c'est pas possible. wax ji du foofu. ministre ak député bu gën. ministre gën. waaye jële ministre. lii résultat. même. feccee. ak yow feccee. yéen a feccee. ku tuuri ndox tey. mooy yéen ñëpp laa ba. quel enterrement. Quel dérogatoire. Salaamaaleykum.
xanaa résultat yi la andi. dañuy juum. na ngeen def soxna yi na ngeen def. Mor. oui. na nga def. ça va ça va. defuma dara kay dara defuma ko maa ngi nii. je pense que fàtte woon lu ñu wax. tey la délai bi jeex samay caabi kër laa jël si woon. caabi kër. ni jaay da ngaa jaay kër gi. bul ma sonal ak dangaa jaay kër gi du loolu. ma sonal ak loolu ay. man fu ma jëm ak sama njaboot. delloo ko ay caabeem ñu dem lu wéy ji feneen. nga yow. bu cher waay. cher waay. delloo ko ay caabeem. cher wi cher wi cher wi cher wi. mais yow. ana booy bi nga may indiwul ak ci ligne bi. ay comme ça. ah demal nga wool bokk. demal nga wool. voilà leen bokk. bu ci sànq rek kii rek. kaamal. Kanka. kaamal tuuti rek. Kanka Moussa. Mor. Kanka newu ci néeg bi. ah fu mu dem. ah. Falanteer bi dana yàmb lañ. gaaw cher wi. Ruko. jiwa ñun fan laa jëm ak sama njaboot sama nijaay dem jaay kër gi ñu fan lañu jëm. Mor yaa ngi def yoroon de. Mor yaa ngi may gaañ de. lii jotaay bi yaa ngi may gaañ. lii ma nekk nii est-ce que xam nga lan la. fekk nit kuy dund nga gas ko suul. yaa ngi may gaañ de. bëgg laa suul. boobu suulee xam naa li man dee naa ba pare waaye yow da ngay ànd ak man. Mor yaa ngi may gaañ. bul ba pare. waaye li ngeen yaa ngi may gaañ barke Sula yaa may. dama allergie ci jaasi. Mor bu ma def nii. bàyyi sama loxo bi. xalaatal ko dugg bàyyi sama loxo bi. ko dugg kër ga. bàyyi sama loxo bi. bàyyi sama loxo bi.